xam ne dee ngi ci kanamam te mënu koo jéggi mënu koo teggi fu mu wëlbati ko rek dana ci daanu suuf biir suuf mooy sax waayam na xam ne xel la ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam na xam ne ñaari malaayika yooyu rag la yooyu ñuy wax munkar ak nakiir ñooy ñam fay toogaaleel te seenu melo na la ko yàlla nëbb na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd rendez-vous bi maanaam fa muy kañ la jugati mooy saa yomal xiyaam rek te boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am benn mu dem àjjana wala mu dem safara te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'dal mawti ci am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànnee xam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk ca gannaaw dee moo tax suñu borom bi nekk iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'riduna bis bi ñuy xisaab nit ñi mi ngi gën a jege rek waaye nit ñi di gën a sàggan rek di ko gën a wan gannaaw adduna nag géej la ñu bari lap nañ ci te ku ci lap booba tuul dootoo dellu si waat ndax lap ci adduna day sàggan loo xol sallallahu alayhi wa sallam nee na yasibu ibnu aadama wa yusibu maahu xaslataani alxirs wa tuulul amal doomu aadama lu mu màggat lu mu yàgg ci adduna am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggu mukk moom lay màggataale moo di xër ak mébét mu gudd nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan doomu aadama ku xër la bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko dell ak wurus faw xelam dem ci weneen xur wu ko ñetteel nee na biiru doomu aadama daal suuf rek ko mën a jomp nee na min annaasi man yamuut nisfuhu wala yanzajru nisfuhu al axar am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw boo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam genn wàll gi ci des du tax ñu jàjj mukk dellu si dañuy wéy rek waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg yàlla ëllëg yàlla sib na dajeeg yow ëllëg te adduna moom la yàlla gën a wayafal ci mbagum yoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay dox benn bis ay saaba ànd ak moom mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko mu nëpp ba kenn mënu koo jege mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii mu ne day ni suñu borom soxlaa dee adduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii waaw nenu adduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafum yoo mu wat ko fa yàlla bu fekkonte ne yem naag moom rek kon yéefar du ci mos benn góox waaye bu fekkee ne nit ki loolu lépp mi ngi koy xalaat dana ko dimbali ci mu jëf yi ko yàlla sant ndax mu mën koo rafetal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana xañ nit adduna bu yemal xiyaamee bu koy fay ne ko adduna ji kat li ma la ko xañee woon démb du dara lu dul fonk gi ma la fonk rek ak doyadil gi ma doyadil adduna moo tax ma ëppale la ko na doomu aadama bi bu fekkee ne bëgg naa nekk jullit bu ragal yàlla na xelam di xalal dem ci sukuraat dee ak xar-xarle na xelam di dem ci waxtu wi nga xamee ne yaramam soppiku na ba mettit yi tasaaroo ci cëram yépp te benn cër rek bu dee metti xañ ko jàmm waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yépp mettit yi làmb na ko biir ak bitti ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw tuñam yooyu la gàtt lamiñam wi wogu ci biir gémiñam ba cëram yooyu yëpp commencé dee ba ñaari tànkam ñi di sedd ba mu may àgg ci putam mi foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam ci waxtu woowu dañuy ub buntu tuub bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin ulaika yatubu alayhim wa kana alim wa laysa tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'at hatta idha adra ahadahum al-mawt qala inni tubtu lana wala allazina yamutuna hum kuffarun alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko yàlla may waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog ne léegi tuub naa loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam lu mu tuubati léegi desatu ko nangu ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si mu ne bu laaj mukk wextanu dee bu laaj mukk tiisu dee ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal dafa daan ñaan suñu borom di ko waya falal wextanu dee ak tiisu dee jëlee nañ ci alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne ñetti téeméeri jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab suent la ko tubaab di wax moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf am leen ci gannaaw gi mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seet ba taq
ci leen bi ba wow ba ñuul loolu mooy xasaka mooy suent boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi leen bi càmpoori leen yiy dagg topp ci nee na bu ñuy rocci ruux gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fees dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca bonkal mu am doole ñëblu ko ni ko bif benn yoon noonu la mel ñu gis ne kon ti si dee ñett yii la benn bu njëkk bi mooy rocci ru boobu ñu wax ñaareel bi mooy janloog malakul mawti lu doy waar la